asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci waxtaan woo xam ni wii mi ngi jëm ci mbirum Babacar Niang. Babacar Niang mooy docteur boobu nga xam ni gis ngeen ko ay yoon mu génn ci télévision di wax ay mbir yoo xam ni yii dëng-dëng la ci gestion coronavirus ci Sénégal. loolu nag ci njàlbéen nga ba fii ñu toll. li tax ñu ciy waxtaan ak yéen nag mooy dégg ngeen ci fan yu gàtt ñu ni ministre de la santé daf ko porter plainte. bi ma jógee di waaj a def sama vidéo ma gis benn journaliste boo xam ni man ci ñi ma gën a yërëm ci réew mi la bokk, ndax am na loo xam ne lii moo gën ci jullit mooy ngay yërëm te bañ di yedd. am na ñoo xam ne ñi nga leen di yërëm ndax xam naa ne meluñu ñoom na leen gënal ci seen bopp, waaye seeni bokkit yaakaar naa ne bëgguñu am ku mel noonu. benn journaliste bu jigéen ma ngay wax ba tudd waxi serment d'Hippocrate. nga xam ni bu dee journaliste nga li ñuy jëkk a xaar ci yow mooy nga maîtriser langue bi nga xam ni moom moo la yóbbu ba ci nga am diplôme journaliste. koo xam ni kii nag journaliste la mosoo ko dégg mu làkk français da ngay tiit ci ay mbiram. bi ci topp mooy serment d'Hippocrate boobu muy wax, su dee jàpp nga ne émission bi nga jëm la nga ca nar a wax dana jëm ci loolu, gëstuwaatal lan mooy serment d'Hippocrate nga xool tomb yeeg ca nekk, ndax boo ñëwee sax say argument nga mën ko teg ci kaw taabal ji tegin wu jekk. waa nguur gi de ñoom danaa leen laaye biir tuuti, xam naa nag du tax mu soppi ko, waaye dafa am ay façon nit ñoo xam ni su dee dangaa bëgg ku la défendre, ku la argumenteel, baaxoon na nga wut ñoo xam ni sax dañu am pertinence, ñoo xam ni ñii seeni wax dafay yenu maanaa te tegu ci yoon. rawatina nag ñuy ay nit ñu am valeur, ñoo xam ni sax doomu aadama yi am na sax lu ñu leen dencalas lëf ci waggar ak worma. waaye am na ñoo xam ni il vous porte la poisse, maanaam dañ leen di jigati. lu ñu gën di génn di wax, nit ñi di gën di génn di leen jéppi, parce que ñoom la nit ñi jéppi ba jàpp ne rek ku ñuy défendre rek ci anam yooyu ñu lay défendre du yàlla, du yonent bi, du réew mi. loolu nag ñu jàll ci leneen. Babacar Niang bi nga xamee ne seetaan naa vidéo bu mujj ginnaaw plainte bi, am na lu mu wax lu am importance loo xam ne man loolaa ma gën a yitteel sax plainte ba. ndax plainte bi moom loolu mooy réew. képp koo xam ni kii jàpp nga ni dañoo jalgati sa àq, am nga droit dem ci yoon porter plainte. ministre bi bu jàppee ne dañoo jalgati xàqam am na ci droit. bu dee jàpp na ne àqu réew mi la ñu def am na ci droit. waaye yi nga xam ne moom la Babacar Niang wax, su fekkee ne noonu mu ko waxee ni la amee, ñu tàmbali di def ay contrôle fiscaux ci kawam. ay contrôle fiscaux mooy waa lempo yi ñooy dem xool ndax moom fayoon na lempo jamono sàngam, ndax jamono sàngam fayoon na lempo, yoo xam ne yii booy seet sax ñooy tey di bàyyi lempo yooyu muy gëmm. wala ñoom bu leen neexee ñu créer la loo xam ne lii doo xam fu mu jugee, ndax état moo amee ni doole. mu delloo sama xel ci méthode yooyu nga xam ni moom la yenn politiciens yi àddina yu yàgg ak yu teew di jëfandikoo. nee ñooy ci Machiavel lañ ko jànge, am na lu ca dul dëgg. pexe yooyu nga xam ne moom la ñuy def, méthode yi, dañu ne su fekkee ne nit ki dafa yor nguur, am ku taxaw di ko won ne ko ànduma ci sa nguur gi, maanaam di ko contre, nee na kooku danga koy woo seet ndax dafa bëgg xaalis nga jox ko. su dee ci nguur gi la bëgg nga seet lu tolloog dara jaam jox ko, mu ne muut wax ji jeex. boobu système gis ngeen ñaata yoon la ko fi Ablaye Wade def, ñaata yoon la ko fi yeneen politicien ba ci ngóor si fi nekk. yooyu la ñuy def.
li lay jaaxal yow sax mooy da ngay gis ku ko mënoon a saaga lool mën koo xas lool mën koo contre lool nga jékki-jékki gis kooka mu nekk milliardaire wala millionnaire wala nga gis ko ñu dugal ko ci biir nguur gi jox ko cër mu ne muut. loolu yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët boobu système mi di am. su fekkee ne ki nga xam ni nag moom nga ko seqal bëggul nguur bëggul xaalis ñaar mën na faa ne. benn bi mooy li nga yor la bëgg moom, yow nguur gi nga yor di ko jiite di ko séddale moom la bëgg a jël moom. wala bokk yow li ngay doxal ci kaw askan wi moom la bëggul, dafa bëgg loolu deñ. moom bëggul nguur ga dëgg-dëgg, su ci jotee baax na, waaye bu ca jotul li ngay def daal moom lay xeex. moom dafa jàpp ne askan wee sonn mu leen di taxawal. kon yow su boobaa da nga naan comme bëggul xaalis bëggul nguur, dama koy lalal ay ndëgg sërëx. damay seet nu ma mën a tilimaleeb deram. bu dee sëriñ la nga jiiñ ko pédophilie wala nga dem filmer ay yëf. su dee sëriñ bu nooy bopp te nga xam ni xamul li xew, mën nañ ko lalal ndëgg sërëx sax ci jigéen. bu dee politicien façon bii ngeen di gis nii, ñu jekki-jekki daal lay créer ay facture wala ñu dikk bëgg a tayle sa kër pardon ñu bëgg a tayle sa kër wala ñu bëgg laa toroxal boo xam ne bii daanañ la sullil mbóot yoo xam ne doo am foo ko jooyee, doo am foo ko seeloo. boobu ci xeexi xotal lay bokk, maanaam chantage ak menace, ak léeg-léeg ñu boole la ak ay gaay ñu kar la ci mbedd dóor lay marto niñ ko fi defee woon. waay yooyu yëpp ay xeet la yu ñuy faral di def. wala ñu yebal ay gune yu tuuti, su dee ci réseaux sociaux yi nga ne ñu lay saaga di la xas di la ŋàññ ak façon yu mel noonu. loolu ci réew mu bon bu yàqu noonu lay doxee. su ko defee nag bii façon nga xam ni moom la docteur bi wax ne moom lañ ko def, loola day dugg ca loola. kon su fekkee ne nag yooyu yëpp mënaluñ la ko, bu yóbboo nga fagaru, say bokk jóg, say soppe jóg, say am di jàmm jóg. soo ko mënee te ami moyen, bu la yóbboo nga tàmbalee wut garde corps. garde corps bi gën a wóor nag mooy suñu borom mi nga xam ni la ma waxoon bërki démb, maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban muajjala. wala boog wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin. soo amul loolu nag bu la yóbboo nga xam ni sa bakkan a ngi ci xottu nen, ndax rey la nag moo ca des. te su loolu jombuñu ko. loolu it gis ngeen ko ci réew mii, ñun ñëpp xam nañ ko, waxtaan wee ko matewul. kon ñetti façon feem yooyu wala sax lu ëpp ñett ba ñeenti façon feem yooyu moom la nguur yu bon yi di doxee. nguur gu échec nga xam ni amul lu mu mën a teg ci kaw taabal ji wane ne loola citoyens yi seen xol sedd na ca, façon bii lay jëflanteeg askan wa, rawatina ñi nga xam ne ci askan wa ñoom dañoo weddi loola nguur gay def. kon ñii porter plainte kii ci lii ñu ko porter plainte, des na leen laaj bu jar ñu xamoon ko, ndax ñoom defoon nañ ko ca jooja jamono. bi ñuy tàmbali mbir mi, télé journaux yi ci Sénégal yu ci bare, réseaux sociaux yi wax nañ fi ñaari entreprise, benn bi tudd Avanti SUARL ak Afrienco SUARL. ñoom la ñu joxoon njëndum ceeb ma benn waay bu ñuy wax Ryan Hachem, danaa tudd turam ndax ñëpp xam nañ ko. moom benn bërëb bu ñuy wax Planète ak Kebab mooy promoteur ba. benn fast food la bu nekk ci Ndakaaru, mooy lekkukaay. ñu jël ko jox ko njëndum ceeb ma wala njaayum ceeb ma, te moom amul mën-mën gi, amul sañ-sañ bi, ndax GIE ba mu yor amul woon compétence yooyu. loola coow loola ba ñu ko yëkkatee, lu tax porté wu leen plainte ña nga xam ni ñoo ko yëkkati woon? parce que foofa da ngeen a xam ni nit ñi téye nañ ci seen loxo bi ngeen ko dugalee ci biir saaku bi di sàcc. bi ñu nee ay ci ñu transporter ceeb bi, transporteur yee ko wax nag, taxaw nañu ne leen ñun de suñu wàll ci réew mi mooy
suñuy oto ngi nii suñuy chauffeur a ngi nii def leen ci oto yi carburant yóbbu ceeb bi fu leen neex bu leen paree delloonu suñuy oto association des transporteurs su ma jumul noonu la tudd ngeen lànk ne leen defuñu loolu jël xaalis ba nga xam ne mooy transporter jox ko Demba Diop Sy clientélisme pour quelle raison ci lan ngeen ko teg lu bare lu waroon a tax nag duñ ko jox a ngi fi woon moom la ñuy wax conflit d'intérêt bi ñu taxawee fii ne leen Diop Sy mi ngeen ko jox du jaadu lu tax porté wu leen plainte ña ko waxoon bi ñu taxawee fii ne leen ay doomi ministre fournisseur lañu ci biir lu tax loola porté wu leen ci plainte loolu lu jaral laaj la parce que porte plainte bii ngeen di def moom du am sens su fekkee ne lële amutoon ñaata yoon la leen fi nit ñi jiiñ lu tax ngeen war a mën a jooy lu tax ngeen war a mën a jooy serment d'Hippocrate ba li nga xam ne moom la ndaw sa di jéem a yëkkati naan docteur bi ci la war a sukkandiku ba téye boppam ñaata serment yi nekk fii ci nekk ci réew mi ñor ko ay déclaration de patrimoine mën naa am sax amut njëriñ serment d'Hippocrate bi dootul am njëriñ serment beneen du am njëriñ parce que réew mi lu fi waay waat bay xalangu ca ñag ba su wëlbatikoo la ko soob lay def looloo fi nekk bari na fi docteur yoo xam ni rey nañ fi nit ci jëf joo xam ne ji sàggane la négligence ñaata kenn dafa xam nu mu toll seen hôpitaux yi ku ci dugg ñu ne duñu la laal ndax amooy këyit kon réew moom yaakaar naa ne serment amu fa njëriñ jëf ju mel noonu moom laa seen ci benn xale bu ñu dem filmer ko boole kook moroomam moo xam ni mii mu ñàkk solo ndax kooka ñuy def looloo la moom ku jaay ngorom la na ko waaje waxew nag ngor kenn du ko am di ko jaay ndax ku ànd ak nit ñaar fukki at ci li ñu wax wëlbati ko di ko def loolu xam loolu xew ci réew mi xale ba nag ba ma seetaanee vidéo yi moom am naa ca gàcce am ca naqar ndax loolu du lu ñuy layyil nag nun dofuñu sël moomu ñu mu jëm kaw la ñu gis ca vidéo ba ay nduxum la nduxum yu jéggi dayoo am na sax ku koy layyil naan loolu groupe yépp a koy def loolu du lay loolu du lay déedéet waaye rawatina ci nag bi nga xam ne moom la ñuy wax passeport diplomatique moom xale bi ci gémmiñam la ko génnee nee na am na moom ku mu gis ku koy jaay ci koo xam ne yow da ngay wax nen da ngay xeexal réew mi da ngay xeexal askan wi nangam nga gis kuy jaay passeport diplomatique mën koo jaarale ci sa loxo yow nga dem jaay ko 6 millions loo cay am passeport diplomatique nga xam ne mooy image yu Sénégal passeport diplomatique soriwul ak hymne national bi ak drapeau Sénégal bi loolu fu waay dem moom la fa yóbbuwaale nga dégg ku ko mën a jaay kan la koy jaay sa yoon nga xam ne xale bii mu koy jaay di la war wala boog di seq ak yow ay ñaawteef tey jii su ko jaayoon su génnee di jaayi drogue bés buñ ko ci jàppee image yu Sénégal moom la fay gaaral kon kooku jéem koo layyil du ak nite waaye ba tey lan mooy intérêt lan mooy njëriñu ñu lalal ko ndëgg sërëx boo xam ne bii dañoo bëgg a néewal dooleem noppiloo ko wala ñàkkal ko valeur wala won nit ñi ni ko ne leen kii kat toog di wax naan réew mi askan wi dara du ci dëgg man de gëm naa ni moom bés ni tey lim doon wax moom dara du ci dëgg ndax nag mënuloo di bañ yàpp mbaam di ko séddalee say bëñ loolu moo ko dal te moom bari na ñum fi dal ndax nag fii bari na ci ñuñ fiy wax di nekk ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi di wax waaye si nit lu mu gàtt xam-xam lu mu gàtt am xel lu mu néew xalaat war a mën a xàmmee loolu tubaab di wax la bonne graine de livret mooy xàmmee gerte gi jiwu bi baax bi ak buuse bi loolu nag xel a koy nangu wala xel a koy bañ bu ko defee nag lii ngeen def nii di xoqatal ay nit di lalal nit ñi ay ndëgg sërëx di def façon boobu yooyu nga xam ni dara rafetu ci est-ce que da ngeen yaakaar ne nit ñi mën nañ ko boo lekk di leen gëm di leen rafet njort di leen bàyyi xel ci ne yéen amu leen yeneen ambition yu dul yor réew mi ci yorin bu rafet déedéet loolu mënta nekk parce que foo façon boobu ngeen di def nit ñi mënuñoo gëm ni réew mi dong moo leen ñor ku wax loo xam ne lii arrangé na la di sa mbokk di sa xarit di sa am di jàmm di sa soppe kenn dootu ko tudd ci lenn lu ko neex def
ku wax safaanub li la arrangé nga jàpp tëj wala nga tuumaal ko wala nga xas ko wala nga ŋàññi ko wala nga dóorlu ko jëli ay nit ñu koy dóori kurpeñ loolu ku ko gis cim réew wër ngaa tiitaange gu jéggi dayoo. bala may daaneel nag damay laaj ministre de la santé 120 000 litres wala boog 120 000 xaw ma lan yi nga xam ne moom la wax ci oxygène bi laa bëggoon ñu wax ñu fan lañ ko stocké fan lañu stocké réserve boobu muy wax ne am nañ ko ci oxygène bu ko defee ñu yebal fa ay nit ñu dem vérifier 120 000 litres yooyu nga xam ne ñu ngi naan nit ñaa ngi dee ndax ñàkk oxygène kon fañ ko denc nañ ko génnee ngir yàlla nit ñi mën koo jëfandikoo ndax suñu bakkan yi nekk ci xottu nen ñu am yaakaar sax mën a muccaaleel suñu njaboot. bu ko defee ñu yemale foofu kàddu yi bokk yi ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.